ñu ñëw nag ci dernier point bi mooy soxna si jekki-jekki rek mu ne lay ca kaw. jaaxal ñëpp. waaw loolu de. lay googu nag. nga xam ne moom la ne lay foofu. loolu nag jëkkëram nag génn na wax. su ma ci mënoon a bañ a wax. waaw. parce que am na moo ma gën a lool non mais waaye tolluwaayu wax ku yoroon kii di upp naan. tolluwaayu wax ji. waaw moo tax il faut ñu wax ci waaye dafa am lu ñuy wax divertissement. divertissement lu tax nga ne divertissement mooy fekk nit ñi xam nga dañuy xëy benn bis. waaw ñu ne Léopold Ngom. waaw Macky Sall jaay na ko 8000 mètres carrés ci université bi nga xam dañoo sàcc suuf si bëgg ko koo jaay. dañoo teel a yuuxu rek moo tax ñu ne bàyyi nañ ko. ñu xëy ñu ne am na ndaw su dee ca hôpitalu Kédougou ba. ñu xëy ñu ne inondation am na ñeent dee nañ. xam nga ñetti information am na. waaw ñu ne am na benn maire bu càng ci fenêtre. waaw xam nga kon muy ñeenti information. ñett yii moom benn baaxut ci état bi. muy ki dee ca Kédougou. suuf sañ jël di ko jaay suufu université bi. waaw mbënd mi. waaw léegi maire bi ci kaw fenêtre bi moo ci arrangé état. média yi nga xam ne dañuy jàppale état ñoo koy jël di tawi. def focus waa maire bi moom waa maire bi moom waaye moom Sa Ndiogou ko jëloon maire bi wan la ko nii ne la xoolal kii. daa càng fii boo ko xoolee kenn manipulé wu la. di nga xam ne ci fenêtre bi la jaar. ci fenêtre waaw wow booy xool fenêtre bi xool ko xam ne fii la jaar. bi ci des mooy ndegam yéen da ngeen a bëgg ne maire bi daa naaw ba cëppeelu fa. déet ñeen ñan. waaw nit ñi laay wax waxatuma ak yow. ma ne nit ñi naan maire bi daa naaw ba cëppeelu fa. waaw bu naawee ba cëppeelu fa kay. lu tax mu naawut ba continuer. waaw ku naaw ba wàcc foofu kay war naa mën a naaw dem nag. lu fa sappoor di wut. waaw sappoor dégg nga fi mu jaar ba génn. fu mu jaar ba génn. waaw ci fenêtre bi. waaw lu tax fa nga jaar ba génn mënoo faa jaar ba dugg fa. fi nga jaar ba dugg ci néeg bi kay fi ngay jaar ba génnaat fi. bi muy ñëw ci fenêtre bi la jaar. xam naa dafa taw muy seelu ci xel mu neexut dem ba cëppeelu foofu borom néeg bi ñëw ne teel néeg bi tëj xamul ne am na lu cëppeelu ci suuf mais dama lay wax ne Sénégal ngeen Sénégal non dama lay wax Sénégal man dama wallaay dama lay wax buy taw buy seelu léegi dañ la bëree jóge ci néeg borom xel mu neexut seelu ci fan yooyu da doon taw dama lay wax Sa Ndiogou fan yooyu da doon taw dof yi nekk ci mbedd mi dëkk fi na ma yàlla baal baat bi ñëpp am na ñu dem ci ron mbaar yi ñii dem ci ron fee ñii dem ci ron fee waaw kenn ku ne wut foo làqu waaw amul kenn koo xam ne nii da ngaa nekk dëkk ci mbedd mi te wuti woo foo làqu moom bu fekkee ci koñ boobu la ko yàlla xiiroon buy taw mën naa dugg foofu pour seelu seelu nag mën naa dem ba jur loolu lépp mooy xel mee neexut waaye lu wóor mooy mètre yi diggante mètre escalier bi ak fi mu taxawoon loolu moom gone gu ndaw sax bu yootoo jot kon fa la jaar dégg nga falaaw léegi nag ma jeexale ko sénégalais yi waaw dëkk boo mën a dem ci àdduna bi ñi yeewu ñooy nax nit ña yeewu waaye Sénégal nag ñi yeewut ñooy jàpp nit ñi di leen nax man nit ñi kon lu leen dal laa xamul ñi yeewut ñi yeewut ñooy naxaate yow waaw ba waa ji daa teg fin fourne bi rek di manipuler waale nit ñi naan am na lu ma xalaat de waaw bu mu affaire bi bu saxaaree sénégalais yëpp jëm ci loolu yow maire boo xam ne boo ko xoolee naturellement xam ne wérul waaw minute yi mu def ci kaw kii bi maa ngi wax sax sapeur yi ni ñu ñàkkee matériel amuñuy lengee am na ñoo xam ne nee nañ bi mu nekkee ci kaw amuñu baal ma ñëw rek amuñuy lengee amuñu dara biñ ñëwee foofu ñu doon yóotu di ko xëcc mënoon naa rëcc daanuwaat te bu daanu woon day faatu donc kon sapeur yi amuñu matériel biñ ñëwee temps ba mu fa def coono bi mu am biñ ko génnee amuñu xelub sax teg ko ci néeg mu toog lu mat 5 minutes noppali ko lekk dallu ñu jéem koo protéger waaye génnee ko yor seeni téléphone tiim ko naan yow foo jóge yow nangam di ko maltraité tam nekk koo xam ne beneen pays bu mu mënoon a doon wala beneen kii bu mu mën a doon buñ ko gisee am na leneen luñ mënoon a xalaat ci moom ci tolluwaay bi ak dansé bi mu nekkoon war a dee yërmande ketal ko jéem ko wëral ay mbokkam yóbbu ko waaye naan la kii ab dëmm la dëmm dama leen di wax ngeen noppalu ciy dëmm fii kenn ku ne sa baay da daan wax dëmm ba dee musulu ko wan sa ndey di ko wax ba dee ba nga juddoo ba sab sikkin ne nii kenn musu fee gisub dëmm nan ñu dimbali dëmm bu amee mooy ñi nga xam ne dañuy nal alalu askan wi di ko lekk di jaay say suuf boo woppee ñu dee dégg nga loolu mooy lekk nit daal mooy lekk alalam waaye nit kuy lekk nit amut fas wuy lekk fas amut xar muy lekk xar amut bëy wuy lekk bëy amut xaj sax bu moroomam xajam dee du ko lekk arrêté leen yooyu dégg nga Sénégal nag moom sëñ bi dëkk bi ci boppam la ñu war a jàngalewaat suñu waxantee dëgg nit ñi seenu ñàkk a yeewu fi mu toll dafa ëpp te nag ñàkk a yeewu gi ma jeexale ko foofu ci diine temps bi jaan ci diine yeewuwuñ diine gis nga fii ne yeewuñ suñ moroomu yaay yëpp kenn ku ci mën a lalu si jaada liqaam gu jub julli gu jub sëlmal gu jub dem ca kii ba jàpp mu baax mu dara sikut daanaka amut fii maire bu mën a julli daanaka amut ci réew mi bon néew na fi maire bu mën a julli waaw amu fi bàyyi li ma la wax seet demal rek xool maire yi
fii mairie daanaka dañuy lijjanti rek. boo jëlee non dëgg laa wax. loolu lu wér la. boo jëlee paa yi. fii dëkk bi li fi tardé lépp paayee. paay barke yàlla. non dëgg laa wax xam nga lu tax. Sénégal buñ ne laa may sa kilifa xam nga buñ ne laa yaay kilifa gi xam nga lu ñu jàpp. waaw takk weer yu ngan toog def nii. lu nit ñi bëgg a def nga ne du ngeen ko def parce que may kilifa waaw da ngay bëgg a jënd oto waaw may sa kilifa waaw doo ko jënd da ngay jënd terrain déet may sa kilifa doo jënd maa ngi dem Dakar may sa kilifa demoo dégg nga damaa am ku ma nopp may sa kilifa waaw doo ko takk pour ñoom kilifteef mooy tere doo dégg mukk sa kilifa fëgg la ne la koŋ-koŋ nga ne waaw mu ne la ah man de jàpp naa ne boo demoon ci banque bi lépp jéem a dem def nii am na réussite bu ñuy xaar wala am na test football yu am demal def test wala dina jéem a wutal ay solution yoo jaar ba génn ci daanaka Sénégal loolu amul barke saa sala sa kilifa rek xamal ne tere la bëgg a loolu mooy loolu mooy problème mu réew mi du ko fi defee réew mi du ko fi defee rek lañ def du fi amee li nga wax dëgg la bu arrêté téléphone bi yow c'est vrai léegi nag loolu mooy problème bi Sénégal ci boppam ñàkk a yeewu gi fi mu toll dafa ëpp c'est vrai voilà c'est vrai doy na temps bi lekk waaye daal maire boobu moom fi may jeexal daal mooy maire bi képp ku ko jàppee dëmm waaw fa ñuy faje maire bi waaw buñ paree bayee boobu booli la ca ndax yéen ñaar soréewu ne lu leen daal daa dof nga dof rek maa ngi jégalu nag mbokki maire bi baat bi may wax nag jëwal programme bi waaw programme bi mooy kon màggalu Tuubaa gi wóor na yàlla